benn boroom xam-xam buy misaal ak bokkaale di ko leeral di wax ni bokkaale ni muy yàq jëf mi ngi mel ni mën ngaa fab benn kaasu soow njar ci ndox mu bari du tee mu neex du tee rek njarum soow lay doon waaye saa boo faboon benn toq essence képp toqal ko ci kaas boobu tuur rekk ci des da ngay yàq lépp. am na kenn ci borom xam-xam yi ku firee walaw ashraku la habita anhum ma kaanu yaamaluun mu firee ko noonu. kon ñu dugg ci daje gi Ibrahim daje woon ak Namruuz. Seydina Ibrahim daje na ak Namruuz ibnu Kanaan. Namruuz dafa doonoon buur ci jamono Ibrahim. Namruuz daf daan woote ak yàlla li woote ni yàlla la li mu daan woote ak uluhiya ñu wax ko ni ko Ibrahim am na xale bu feeñ fii ci sa biir moomeel gi mi ngi woote jaamu beneen yàlla bu dul yow. bi ñu ko waxee mbirum Ibrahim Namruuz yónnee ñu woyi ko mu mel ni bi mu ñëwee ba jàkkaarloog moom waqante wii alxuraan nettali nu moo dox seen diggante moom la alxuraan di wax ne alam tara ila alladi xaaja ibrahima fi rabbihi an aataahu llahu almulka is qaala ibrahimu rabbi alladi yuhyi wa yumiit qaala ana uhyi wa umiit qaala ibrahimu fa inna allaha yaati bishamsi min almashriqi faati biha min almaghrib fa buhita alladi kafar wallahu laa yahdi alqawma alzalimin. kon aaya mi ngi wax ni mi ngi wax yonente bi ni ko ndax xamoo xibaaru ki doon weranteeg Ibrahima ci uluhiyatullahi wa wahdaniyati di weranteeg Ibrahima ci weetu yàlla ci ak yàlla daal ni ko sababu werante boobu yi mooy jëmm jooju yàlla daf ko jox ak nguurug àdduna te nguurug àdduna googi mu ko jox moo ko yóbbu ci waru nguurug àdduna googu suñu borom jox moo sabab mu rëy rëylu ci kaw ate yàlla yi nguurug àdduna googu suñu borom jox moo sabab mu yéemu ci kàttanam. buur ba bi sunu borom jox nguurug àdduna moo laaj Ibrahim meloy yàllaam ji muy woote. Ibrahima tontu ko ni ko mooy kiy dundal di rey ni ko mooy kiy sos ak dund mooy kiy amal ak dund mooy kiy rekki ak dund ci nit. waaye buur bi waru gim waru ci kàttanam dal di tontu Ibrahim ni ko loolu man mën naa ko ndax ma itam danaa rey danaa dundal danaa rey. Ibrahima ni ko loolu noo koy defee buur bi ni ko damay jël ñaar ñoo xam ne dañ leen a àtte ba war leen a rey su ma reyee kenn ki kooku rey naa ko su ma jéggalee ka ca des mel na ni dundal naa ko loolu mooy may itam mën na maa rey mën na maa lekk ana uhyi wa umiit. waaye wax jooji ku ne xam na ni lay wu yàqu la werante képp lay indi wu gudd wudul amub yamukaay ndax moom ci jëmi boppam bu doon xam dana xam ni dund gi tax ñuy wax mooy sos ak dund gu amutoon waaye rey nit bàyyi kee loolu bokkut ak dekkal bokkut ak amal ak dund bokkut ak yuhyi wa yumiitu ji suñu borom bi wax. moo tax Ibrahima guddalul werante woowu dafa daal di jaar ci weneen yoon ngir dagg werante bi ngir teel koo jeexal. Ibrahima ni ko waaw baax na léegi yàlla mii sama borom jant bii ngay gis moo koy jële penku di ko yóbbu sow léegi bu fekkee yow itam am nga kàttanu rey ka dekkal di diir mbagg sunu borom léegi jant bii fexeel ba jële ko sow yóbbu ko penku mooy fa inna allaha yaati bi shamsi min al mashriq faati biha min al maghrib. waaye bu bam waxee loolu mu daal di gëlëm mu daal di loom fa buhita alladi kafar mu ne ko waaw léegi ngi woote nga ni mën ngaa rey mën ngaa dekkal léegi feeñalal sa kàttan ci soppi doxiinu jant bi léegi
jant baa ngi jóge penku yow wëlbati ko mu jóge sowwu léegi loolu ba mu ko waxee nag mënatu ca dara dafa daal di loom di loggal kon aaya yii sunu boroom wax ci alxuraan leeral na woote gi buur boobu doon woote ak uluhiyya di woote ni mën naa dundal mën naa rey mu mel ni day wooteel boppam ak yàlla waaye loolu ñun danañ ci dégg rek ni alxuraan jamono bu ne science day ñëw ña ko weddi woon it jamono bu ne ñuy trouver ci science luy dëggal ni alxuraan wax yu la bu jógee ci suñu borom ndax jamono bi ñu toll ci musée bi ñuy wax Ashmole ci Angleterre dañ faa bind turi famille yi nga xam ni ñoo doon àtte Baabila ginnaaw Walma alluwa yi nga xam ni dañ ko faa denc te ñu ngi ko jële woon ci jeexiti yiñ gase ci suuf te mooy xam-xamu anthropologie bi ma doon wax léegi jeexiti yiñ doon gase lañ jël analyser ko nattu mbind yee ca nekkoon ba gis segg turi buur yooyu lañ ca bind ca alluwa yooyee mooy buur yi dañoo wàcce ci asamaan ñëw ci kaw suuf ngir àtte ko ginnaaw bu ko yàlla laabalee mbugal ña fi doon yàq ba laabal ko ci yàq-yàq yi la fi wàccee buur yi daal ne buur yi ay yàlla lañu yu jóge ci asamaan yoo xam ne dañu leen war a jaamu dafa war ci njaboot yi ñu di leen jaam loolu mi ngi nekk ci téere ba tudd Ibrahim abul anbiya te Abbas ustaas bi ñuy wax Abbas Mahmoud al-Haqqat taalif ko moo indi xam-xam yooyu ni mi ngi nekk ci mi ngi ko jëlee ci musée britannique musée bu Angleterre bi ñuy wax Ashmole kon loolu ginnaaw buñ gëstoo ñoom seeni jeexit bay wax rek dafa mel ni dañuy ñëw di dëggal si alxuraan ji yàlla wàcce woon ci yonente bi te ñu weddi woon ko naka noonu Ibrahim ci histoire am ba tey kàttanug yàlla ci dekkal way dey gëm bis penc ak gëm ni lu nit def ci aw yiw mbaa aw ay sunu borom dana ko fay bu bés boobee ak gëm ni yàlla mboolem ñi dee dana leen dekkal loolu dafa bokk ci ponki pas-pasu islaam ponki pas-pas yi yàlla yónni woon yonente yépp sax gëm bis penc def cee bokk Ibrahim amoon na kàttan amoon na lool ak ngëm ci ni sunu borom am na kàttanu dundal ñi dee yowmal xiyaam dekkal leen am na gëm-gëm ci ni sunu borom am na kàttanu dekkal leen waaye li mu doon sàkku ci sunu borom mooy mu jox ko misaal muñ mën a yëg mu jox ko misaal ngir loolu gën a dalal xelam gën a dëgëral ab xolam ci ngëm-ngëmam boobu waaye sunu borom nangul na ko càkkuteefam loolu mu sàkku won ko kàttanam ci ni muy dekkale lu dee loolu yi xissa boobu moom doon sunu borom di nettali alxuraan di wax ni wa iz qaala ibrahimu rabbi arini kayfa tuxyil mawta ni nga wax yonte bi ni ko fàttalikul wala fàttali leen bis ba Ibrahima waxee ni yow sama boroom won ma nan ngay dekkale way dey sunu boroom ni ko awalam tu'min qaala awalam tu'min qaala bala walakin li yatma inna qalbi xanaa gëmoo mu ni ko axakay waaye dama bëgg a dalal rek sama xol qaala fa xus arbaatan min at-tayri fasurhunna ilayk summa ij'al ala kulli jabalin minhunna juz'a summa ad'uhunna yaatinaka sa'ya wa'lam anna allaha azizun hakim ay ku ko seetantal dana gis ne Ibrahim sikkut ci gëm kàttanug yàlla ci dekkal way dee yawmal xiyaam waaye dafa mel ni daf doon sàkku rek aw melo woo xam ni melow yaqiin lay doon mu laaj suñu borom ni ko nan ngay dekkale way dey laaju ko ni ko ndax danga dekkal way dey kayfa tuhyil mawta la ko wax waaye niwu ko hal tuhyil mawta naka nga koy dekkale la ko laaj waaye laaju ko ndax danga leen dekkal kon laaj bi
laaju nit la ku bëgg xelam dal ku bëgg dalal xelam ci mbir ku bëgg te bañ am benn sikk ci mbir lan la ko sunu borom tontu sunu borom daf ko wax ne ko jëlal ñeenti picc yor leen téye leen ba xàmmee leen bu baax nga rey leen daggate leen boo leen daggatee def leen ay saam doj wu ne nga xam da ngay rey picc yi ñeenti picc yi da nga leen di rey daggate leen def leen ay saam fu ne nga saam fa dara ci ñeenti doj woo leen nag boo leen woo danañ ñëw danañ la wuy si bu gaaw yii di naaw yii di dox te xaaj bu ne dana jóge fa mu nekkoon dem tafu ji ca picc moom bokkoon ba picc ma doonaatuñ picc ànd ak du xam yépp ñëwandoo boo leen xoolaatee ñu mën na mel dara du ci sikk ni ko yàlla sunu borom tegal ci Ibrahima ni ko na nga xam ni yàlla tëlewul dara te ku amu xerañ la alfaxru raasi day wax ni li ñu jublu ci tudd misaal mi liñ ci jublu mooy joxe misaal mu leer ci ni ruu yi di delloo ci yaram yi ci yomb ci ni mu yombee suñu borom muy lépp benn baat lay doon lay lijjantiku buñ jógee ci loolu ñu dugg ci gàddaay gi sunu maam Ibrahima gàddaayoon dem Saam jóge Saam dem Misra jógewaat Misra delluwaat Saam sax fa di fa dund loolu la sunu borom di nettali ci aaya alxuraan bi ñuy bëgg a jàng fa aamana lahu luutun wa qaala inni muhaajirun ila rabbiya innahu huwa al azizul hakim wa wahabna lahu isxaaqa wa yaquuba wa jacalna fi durriyatihi nabuata walkitaaba wa aataynaahu ajrahu wa innahu fi laaxirati la min alsaalihin waxaat ci beneen aaya ni wa najaynaahu wa luutan ila al ardi allati baarakna fiiha lil aalamin wa wahabna lahu isxaaqa wa yaquuba naafilah wa kullan jacalna saalihin kon suuf si nga xam ni moom la Ibrahima gàddaayoon jëm mooy suufu Saam Ibrahim dafa sax ab diir ci dëkk boobu ñuy wax Xaraan fa la dence soxna doomu baayam bu ndaw la denc ku ñuy wax jigéen ji ñuy wax Saara waaye taxul nag mu am fa ak yaatu rek xolam neexul ci dëkk boobu daal ngir waa dëkk bi wuy si wuñu woote bi ñu néewa ko ci wuy si muy Loot ak ñeneen ñu néew loolu moo sabab mu dogu ci gàddaaye ci dëkk boobu kon li sabab gàddaay gi kon mooy ñàkk guñ ko ñàkk wuy si waaye ak noonu gu tar guñu ko noonu gu dox diggante Seydina Ibrahim ak ñi ko gëm ak jaamukati xiram yi mu daldi dañ ci ñoom ba set daldi leen di wan ginnaaw moo tax suñu borom tàgg na ko ci sababu ci taxawaayam boobu mu taxaw ak soññ it jullit yi ci ñu roy ko ci taxawaayam boobu moom Ibrahim muy dëkk ba mu nekk di fa woote tawxiid boo gisul lum xam mu gàddaay bàyyi leen fa te dañce way jaamu xiram yooyu moom la suñu borom wax ci alxuraan digal jullit yi leen xad kaanat lakum iswatun xasanatun fi Ibrahim walladina maahu id qaalu li qawmihim inna buraa'u minkum wa mimma ta'buduuna min duunillah kafarna bikum wa bada baynana wa baynakum al-adaawatu wal-bagdaa'u abadan hatta tu'minu billahi wahda moo tax suñu boroom dafa wax jullit yi ni leen Ibrahim na doon seen royteef moog ña ko gëmul Ibrahim na doon seen royteef moog ña ko gëmoon ndax dañoo wax seenu nit ni leen dañ nañu ci yéen dañ ci lépp lu ngeen di jaamu lu dul yàlla weddi nañ leen ak mbañante it moom lañ fas yéene doxal suñu diggante ak yéen akuk noonoo li feek ngeen di gëm yàlla te wetal ko
noonu kon bi mu dañee ci mbooloo moom yi la daal di ànd ak ñi ko gëm moom Ibrahim mu gàddaay dem suufu saam moom la ñuy tuddee suufu Kanaan foofu la sax ab diir waaye ba mu fa daataan yàgg suuf si am bekkoor bu fa wàcc am xat-xat yu fa wàcc ab xiif bu tar wàcc fa loolu moo sabab Ibrahim toxowaat suufus Kanaan soo si tam mooy suufus Palestine ànd ak waa këram ngir sàkku ji wërsëg ak ngir sàkku ab dund ak ngir seeti fu am ñax fu ak juram mën a dunde loolu moo sabab mu jóge ci suuf soosi moom Ibrahim jublu Misra. Ibrahim bi mu demee ba dugg suufus Misra benn bés mu ànd ak Saara waaye ñu dem ba dugg ci benn dëkk boo xam ni benn buur bu topp bakkanam moo fa nekk. ñu dem ca buur ba ni ko xam ne góor gu ñëw fii gu ànd ak jigéen ju rafet. buur ba yónnee ci Ibrahim ba mu ñëwee mu laaj ko ni ko kii nga àndal ko mu ni ko sama mbokk la sama rakk la walla sama mag la. ba mu waxee ne sax mu ni ko andil ma ko. Ibrahim dem ci Saara ni ko fii man rek maa yow noo fi ay jullit maa yow képp noo fi ay jullit te buur bi laaj na ma xamal ko ni ko sama rakk nga bul ma weddi nag boo demee xamal naa ko ni ko sama rakk nga boo demee bul ma weddi daal ni ko nag demal wujji. bi Saara demee buur bi jóg jëm ci moom bëgg koo laal bëgg a jëfandikoo ci moom ñaawteef ci force waaye sunu boroom jàpp ko mu mel ni loxo bi dafa sem li tam la ci loxo bi ba ci mbagg ma lépp woo koŋ mu ni jigéen ji ñaanal ma yàlla duma la lor. bi soxna si muy Saara ñaane yàlla ba loxo bi melaat na meloon mu jógati jëmati ci moom la ko daloon dalati ko loxo bi woowati. dañoo wax ni Saara bi muy dem di wujji dafa ñaan suñu borom ne ko man de xam nga ni soxna sa yonente laa ku fas yéene sangewu laa fasuma yéene seq ak kenn dara lu dul sama borom kër maa ngi lay ñaan nga musal ma ci ayu buur bi. ñaan googu yi moo sabab bi buur bi yëkkati loxo mbëgg koo lal képp loxo ba mel ni dafa sem te mooy paralysé ba ca mbagg ma. bu ko nee ñaanal yàlla ba mu ñaanee loxo bi dellu fa mu nekkoon mu bëgg koo laalati mu defati nam defoon ba mu ko defee ba muy ñetti yoon la woo kenn ci dag yi ne ko yow indiloo ma nit seytaane nga ma indil delloo ko daal di koy jox Haajara ab jaam ni ko yóbbaaleel kooku ba demee mu di la liggéeyal. xaj na cër bi mu gis mu am ko ci sunu borom moo sabab mu yëkkati Haajara jox ko ngir mu di ko liggéeyal. Saara bi mu ñëwee ci yonent Yàlla Ibrahim mi ngi fekk muy julli waaye Ibrahim fekk moom itam bi Saara demee mi ngi ñaan yàlla. am na sax riwaayaat yu nettali ni suñu borom def ko kasfu muy jaakaarloo moom di ko seen ngir xelam mën a dal ba mu xam ni dara lu ñaaw buur bi defu ko ci njabootam gi. waaye mu dal di junju Saara ni ko lan la lu xew mu ni ko yàlla fegal na ma pexem kàccoor bi te it jox na ma Haajara ngir mu liggéeyal ma may na ma ab jaam ab jëbër. noonu Ibrahim bi mu saxee ab diir ci Misra noonu dafa bàyyi ko delluwaat Palestine ànd ak soxnaam soos yi ak jëbër boobu yi muy Haajara. Loot ci taalibeem yi ko gëmoon la bokk ci ndigalul Seydina Ibrahim ci la toxoo dem ca suufus Góor ñu di ko wax Góoru Zuxra. wàcc ci dëkk bu ñuy wax Sadom nag boobu mooy ndey dëkk yooyu yépp ci jamono boobu ndax dëkk bu mag la woon waaye nag waa dëkk ba ay kàccoor lañ. yàlla wax yu Ibrahim ci bi mu ñëwaatee Palestine ne ko suuf si sépp danaa ko def ci sag moomeel
ak moomeelu say kuutaat sa gannaaw ba mujjug jamono ba ca mujjug jamono. ñi ngi wax ni dafa am benn kuréel ci ay bandi yu ñëw dal ci kaw Luut nangu alalam jàpp ko. Ibrahim bi mu ko déggee la yóbbu benn arme boo xam ne mat na 300 nit xeex ak ñoom ba xett li sowee Luut moomuy nanguwaat alalam yañ nangu woon delloo ko dàq leen nag ba ca penku Dimashq. mu demee ba penku Dimashq mu def foofu benn base ci dëkk béréb bu ñuy wax Barsa. gannaaw ba mu fa amee ab diir la dëpp delsiwaat ci suufam buuri dëkk yépp dajeeg moom gën koo màggal dolli seen worma seen diggante ak moom gën koo toroxlul gën a yokku teraanga seen diggante ak Seydina Ibrahim. juddug Ismaayil alayhi salaam kon day mel ni xisab Seydina Ibrahim kenn mënu koo tudd ba mu jeex te tuddaale woo ñaari doomam yi muy Ismaayil ak Ishaq. moo tax ñetti ñooñu lañuy boole ci benn xissa bi bu jeexee ñu andi xisab Luut ndax moom itam moo ci sës ndax ab taalibeem doon bu ko gëm yàlla def mu doon ab yonante. kon xissa Ismaayil ci la ñuy dugg ak juddoom ak fi mu jaar waaye ñoom ñaar ñooñu muy Ismaayil ak Ishaq daanaka kenn amu ci xissa bu beru bu alxuraan nett li ba mat sëkk. ñu ci ëpp la leen di tudd ci biir tudd gi muy tudd seen baay Ibrahim. moo tax kon dañuy dugal xissa Ismaayil ci biir xissab Ibrahim alayhi salaam. Ismaayil ab yonent la bokk na ci yonente yi alxuraan tudd. sunu boroom wax na ci alxuraan ni waskur fil kitaabi Ibrahima waskur fil kitaabi Ismaayila innahu kaana saadiqal wa'di wa kaana rasulan nabiyya. ginnaaw bu mu tuddee xisab Ibrahim ak baayam ba noppi tudd na ay yonent ba tuddaale ca Ismaayil ca suuratu Maryam ni yonente bi waskur fil kitaabi Ismaayila innahu kaana saadiqal wa'di wa kaana rasulan nabiyya. wooteb Ismaayil boroom xam-xam yi dañuy wax ni weesu wutoon giiri arab yam nekkaloon yam doon dund ci seen biir la doon woo ci diina jëm nekk. waaye liy tàmbali bi xisa Ismaayil mooy Ibrahim dafa dem ba xeemem doom lool ba ñaan ko sax sun borom ñaan sun borom doom ju baax ni ko rabbi habli min as-saalihiin. te booba Saara mag la bañ ñàkk ci moom yaakaar ni war naa mën a am doom mu mel ni dafa yëg-yëgu Ibrahim boobu moom itam muy ñàkkuk doom gi metti ko metti ci moom. moom Saara mu wax Ibrahima ni ko yàlla ginnaaw xañ na ma doom dama jàpp ni danga war a jël sama jëbër bi denc ko muy Haajara ndax lee yàlla wërsëgal la ci doom. te booba Saara mag la te it dafa jaasiroon maanaam amuñ ci moom yaakaari doom daal kenn yaakaaritul ci moom doom. bi mu ko waxee loolu Ibrahima denc Haajar bi mu ko dencee yàlla dogal ci moom Ismaayil moom la biibal bi di wax ca safru takwin di wax ni Ismaayil dégg naa li nga ci wax mu mel ni yàlla day wax ak yonte Yàlla Ibrahim ni ko Ismaayil dégg naa la nga ci wax waaye danaa ko barkeel danaa ko yëkkati danaa ko baril ak njabootam dana am fukki doom ak ñaar yoo xam ñëpp ay kilifa lañuy doon danaa leen def ñoom doomam yooyu ñu doon aw xeet wu mag ma nga ca al asxaax. dafa mel ni lii ab junj la woon ci xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. fukk ak ñaar ñooñu muy wax it mooy xulafaa ur raashidoona yi
dañ leen wàññi bañ mat fukk ak ñaar ndax loolu am na ci benn xadis bu Abdul Malik ibnu Umayr wax jële ko ci Jaabir ibnu Samura mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni fukki amir ak ñaar danañ nekk ci sama xeet wi bi mu waxee loolu nag daal di waxaat beneen baat boo xam ne dégguma ko nee na ma laaj sama baay ni ko lu yonente bi wax mu ni dafa wax ni ñoom ñëpp ci Qurayshin waa Qurayshin la ñuy bokk loolu mi ngi ci Saxiixu Buxaari yi ak Muslim dëppoo ji ak lee nekk ci Safru Takwin ci Biibal ba wax nañ ni bi Ismaayil di juddu booba Ibrahim mi ngi am juróom-ñett fukki at ak juróom-benn Ismaayil jëkk naa juddoo Isxaq mage na Isxaq fukki at ak ñett Ismaayil moom la alxuraan melal ci ak lewet fa basharnaahu bi gulaamin xaliim waaye ginnaaw bu yàlla wërsëgalee Ibrahima Ismaayil ci Haajara mu mel ni Haajar dafa daal di tàmbali yëg boppam di yëg teraanga jooju ko suñu borom teral loolu yi bokk na ci li indil Saarata fiiraange ci digganteem ak Haajar mu sàkku ci Ibrahim ni ko danga koy soril nag yóbbu ko feneen ba dootuma ko gisati ndax mënuma dékku di nekk ak moom waaye Ibrahim wéyal loolu yi Saarata sàkku ci moom wéyal bëgg-bëggam boobu kon loolu moo sabab Ibrahim yóbbu Ismaayil ak yaayam Haajar ca doji Faaraan nag mooy suufus Màkka jamono bi nu toll kon gàddaay gi Ibrahima gàddaay yóbbu Haajara ak Ismaayil ca doji Faaraan te mooy Màkka ak xew-xew ya fa am moom lañuy bëgg a nettali nii ci bunt bi boo demee ci Saxiixu Buxaari jële nañu ci Ibnu Abbas radiallahu anhu mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni nit ñi jigéen ñi jigéen ji jëkk a jël ak laxasaay takk ko ci gannaawam muy diriku ci ay tànkam ba tànk yi du feeñ mooy Hajar mi yaayu Ismaayil dafa jëloon lu mel ne laxasaay takk ko ci ndigg li buy dox muy buubu ci ginnaawam di far tànk yi ngir muy ragal fiiraa ngay Saara noonu la Ibrahim jëlee Ismaayil ak yaayam jamono booba Ismaayil mi ngi nàmp mu dem ba indi ko fii Kaaba gi nekk tey mu teg ko ci ron ak garab gu nekkoon ci tiim Zamzam ca kaw tiim jàkka ji ca kaw boobu Màkka kenn newu fa ndox it amu fa mu dem rek teg leen fa daal leen di bàyyee benn mbuus bu def tàndarma ak benn mbuus bu def ndox daal di dëpp woon leen gannaaw waaye Haajara topp ko di ko wax yow Ibrahim xanaa foo jëm dinu bàyyi ci xur wi kenn newu fi dara newu fi waaye mu wax loolu ay yoon Ibrahima ana foo jëm danga noo bëgg a bàyyi ci xur wi te dara newu fi mu ko waxee ay yoon gestuwu ko waaye Haajara laaj ko ni ko ndax yàlla moo la digal lii Ibrahima door koo tontu ni ko waaw mu ni ko kon de duñu sànk noonu la Ibrahima demee waaye nag ànd ak xol bu naqari rek ci tàggoo gi mu tàggoog jabaram tàggoo gi mu tàggoog soxnaam sosi ak doomam waaye nag bëgg-bëggu yàlla dafa notoon bëgg-bëggam mu wommatu ñeel boroomam daldi wéy muy wéy nag ma ngay ñaan yii alxuraan di nettali
di wax ni rabbana inni askantu min dhurriyyati bi waadin ghayri dhi zar'in 'inda baytika al-muharram rabbana li yuqimu as-salata faj'al af'idatan min an-nasi tahwi ilayhim warzuqhum min ath-thamarati la'allahum yashkurun rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin wa ma yaxfa ala allahi min shay'in fi l-ardi wala fi s-sama. ñaan googu la Seydina Ibrahima doon ñaan mi ngi wax yàlla ni ko yow sunu borom man de dëkkal naa sama njaboot gi ca aw xur ci xuru Màkka te xur wi amutum mbay ma dëkkal leen fii nga xam ne fi leen fas yéene tabax sa néeg bi bam ne inda baytikal muharram daf mel ne wax yu sunu borom la ndax néeg bi amagutoon waaye fiñ fas yéene tabax néeg bi muharram ji it te muy tekki mooy néeg bi nga xam ne danga araamal ci nit ñi ñu di ko doyadal mbaa ñu sàkk ci moom dara lu ñaaw mun yàlla dëkkaluma leen ci xur bi de dëkkaluma leen fi lu dul ngir bëgg rek ñuy taxawal julli ngir bëgg rek ñu jaamu la te wéetal la yàlla yow sama borom mun yow sama borom na nga def xoli lenn ci nit ñi ñu jeng jëm si ci ñoom di leen ñeewant yàlla yal na nga leen wërsëgal ci barab bu sori bii na nga leen fi wërsëgale xeeti meññet yépp ngir ñu sant sa xéewal gii nga leen defal yàlla yow sama borom yow day xam nga li nëbbu ci sunuy mbir xam nga li feeñ ci sunuy mbir te xam nga it li ma nëbbu ci njàqare ci tàggoo gi may tàggu sama njaboot gi tàggoo gi may tàggoo sama soxna si te dara ump la ak lu mu tuuti tuuti moo xam ci suuf la nekk mbaa mu nekk ci kaw asamaan waaye mu ñaan googu daldi dem Hajara daldi tàmbali di nàmpal doomam di naan ci ndox moom yi waaye dafa dem ba lim yoroon ci mbuus mi jeex la fi nekkoon ci mbuus mi ci ndox jeex mu mar moom ci jëmi boppam doom ji it mar muy xool doom ji muy battal ñiku mu daldi jóg ngir mënatu ko xool daldi gis ne Safa mooy daj wi fi gën a jege mu daldi gaaw dem fa dem taxaw ci kaw Safa daldi jàkkaarloog xur wi di xool ba xam ndax dana gis kenn nam déet mu xoolee gisul kenn mu wàcc ci Safa dem ci biir ba agsi ci xur wi daldi yëkkati ñaari përëgam daldi dox ku farlu daldi ñukk ba dem ba ca xur ba jéggi xur wi dem ba ca doj wa ñuy wax Marwa dem taxaw ca kaw ba mu taxawee ci kaw daldi xool ba xam ndax dina gis kennam déet waaye gisul kenn loolu yi def na ko juróom-ñaari yoon di baagante saa bu demee ba ca kaw dojee mu taxaw xool ma ngay seen doom ja muy lacc di battal ñi ko mu jàpp ni rekk dana faatu ngiru mar ak yërmaande ju tarja Ibnu Abbas nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na loolu yi moo waral nit ñi di dox diggante Safa ak Marwa waaye bi mu demee juróom-ñaari yoon bi ba taxaw ci kaw Marwa la dégg ak kàddu mu daal ni noppil boppam lay waxal kat noppil daal di déglu daal di déggaat ak kàddu mu daal di wax borom kàddu ni ko dégtal nga ma sa kàddu bu fekkee am nga ndimbal loo nuy dimbulee far xool gis malaayika mi te mooy Jibril mu nekk ci bérébu Zamzam malaayika mi dafa ñëw rek daal di jeqi Jibril ñëw daal di jeqi ci am laafam ba ndox mi feeñ mu daal di koy kobas ba mu ñëwee daal di tàmbalee tànk ci ndox mi di sotti ci mbuus mi mu yoroon te booba mi ngi fuur saa bu sottee mu fuur di génn di sotti muy fuur Ibnu Abbas nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni yal na yàlla yërëm ummu Ismaayil ndax bu bàyyee woon Zamzam mbaa bu tënkutoon ca ndox ma de kon Zamzam bët bu jege ndox lay doon am mbell lay doon mu neex te ndox mu jege lay doon waaye mu naan daldi nàmpal doomam nee na malaayika mi wax ko ni ko bul tiit bul ragal yàlla du la sànk ndax fii néegub yàlla fi war a nekk boo xam ne sa doom ji ak baayam ñoo koy tabax te yàlla du sànk ay waa këram du sànk ay nitam
du sànk ay ñoñam. booba kaaba gi foofa aw tund la woon wu tunde wal mi di ko wër ci ndijoor ak càmmoñ nga xam ne saa bu walee wal mi di koy jaar ci ndijoor di ko jaar ci wetu càmmoñ. noonu la continuer nekk fa moom képp ba mbooloo mu jóge Jurhum mu bokk ci giirug Jurhum jóge woon Saam jëm Yaman wala ñu jóge Yaman jëmoon Saam ci am commerce ñoo fa romb bañ fa rombee wàcc ci suufu Makka gis ay picc yuy biiw ñu ne xur wi de bañ fiy mujj ñun ndox xamuñ ko fi woon te picc yii de ndox la ñuy biiw daa mel daal di yebal nit jëmm mu dem seeti dikk ni leen ndox la de ba mu ñëwee xibaar leen ni leen ndox la ñu jàll di jóg booba Haajara ma nga ca ndox ma ba ñëwee ñu ne ko ndax mën nga noo may nu wàcc fii di la wettali mu ne leen waaw waaye nag na ngeen xam ne ndox mi amu leen ci benn cër. ñu ne ko waaw xam ne ñu ndox mi amu ci benn cër sam ndox la waaye boo nu mayee ñu wettali daal ñun ñu wàcc fi mu may leen ñu wettali ko. Ibnu Abbas nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni bu Ismaayil kat bi mu wax loolu it teewul bu wettal képp la bëgg ñu daal di wàcc wettal képp la bëgg moo tax sart boobu mu leen sartaloon ni leen seen yoon di nekk ci ndox mi daa mujj wàcc sart boobu yi ngir ñor gu ko wettal gën a ñor ñu wàcc fa nekk fa moom ba ñu wàccee dañu daal di yeble ca seeni waa kër ñu woo mbooloo ndax booba ndox dafa jafe daanaka tuxum nit ñi lépp ñu ngi ko daan teg ci sàkku ndox ak sàkku ab sàmmukaay rek. noonu lañu wooyee seen waa kër ñu bari daal di ñëw sanc fa nag bam doon ay néeg yu baree bari foofu la ay kër yu baree bari foofu la Suleymaan foofu la Ismaayila màgge nag daal di jànge ci ñoom làkku arab ba mu màggee nag yéem leen ñu dencal ko fa soxna su bokk ci ñoom. walanteerug Ibrahim ci doomam jooji muy Ismaayil kon noonu la Ibrahima bàyyee njaboot gi foofii ci xur woow wii ci Makka waaye nag fàttewu leen sàgganewu leen nit ndax daana def léeg-léeg mu ñëw fa seet si leen li suñu borom di wax ba mu demee ba màgg nag ba mën a jëf li baayam di jëf war a mën a ba ànd ak baayam di liggéey war a mën a ber liggéey boppam noonu la Ibrahima génte ci biir nelawam ñu digal ku ne ko na nga rendi sa doom ji. nekk na ci hadiis yu wér yi ñu jële ci Ibnu Abbas mu jële ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni géntug yonante yi ak wax wi la moo tax bi ñu ko géntee jàppewu ko gént waaye dafa xam ne lii ak wax wi la ku jóge ci suñu borom. waaye mu mel ni loolu nattu la gu suñu borom doon nattu ab xaritam Ibrahim ci di ko rendiloo doomam jooji nga xam ni ginnaaw bu mu demee ba def mag ba yaakaaratul doom la ko am nga xam ne da cay am mbëggeel gu tar mu di ko nattu ginnaaw bu mu ko digalee mu yóbbu ko ba ca ndànd fay fekk mu wocc ko fa moog yaayam mu def ko ci ak muñ ak xol bu naqari sunu borom nattoowaat ko mu gént mu ni ko rendil ma doom ji mu doon lu yéeme waaye nag lépp rek sunu maam Ibrahim daal di gaawtu ci fas yéene def ndigalu suñu borom loolu yi daal di koy wax doom ji ngir loolu gën a mën a dalal xelam ak gën a mën a woyof ci moom ci mu di ko not rek di jekki-jekki di ko rendi loolu alxuraan di nettali ci aaya yii wa qaala inni zaahibun ila rabbi sayahdiini rabbi habli min as-saalihiin fa basharnaahu bi gulaamin haliim falamma balaga maahu sa'ya qaala yaa bunayya inni araa fil manaami anni azbahuk fanzur maadaa taraa qaala yaa abati if'al maa tu'mar satajidunii inshaa Allahu mina as-saabiriin falammaa aslamaa wa tallahu liljabiini wa naadaynaahu an yaa Ibraahiimu qad saddaqta ar-ru'yaa
inna kadhalika najzi almuhsinin inna hada lahuwa albalaau almubin wa fadaynaahu bi dhabhin azim. kon suñu borom mi ngi nettali di wax ni Ibrahim bi mu gàddaayee aw nitam dafa ñaan suñu borom mu may ko doom ju baax yàlla nangu ñaanam googi may ko doom ju lewet te mooy Ismaayil mooy doom ji mu jëkk a gis. doom ji mu dem ba màgg ba koylu ba toll ci at yoo xam ni war naa mën a liggéey ànd ak baayam. Ibrahim dafa gis ci ay nelaw suñ borom digal ko mu rendi doomam jooju di Ismaayil te muy kenn ku ko yàlla may. mu amoon ci yaakaar lool amoon ci ak cofeel lool waaye mbir moomu Ibrahima daal koy gaaral doomam jooji ngir nattu moom itam ak ngëmam fu mu toll ak ngir bëgg a dalal xelam. Ismaayil wuyu ko wuyu bu jàppandi ni ko yow sama baay defal li ñu la digal bu soobee yàlla de danga ma fekk ma bokk ci way muñ yi. bi ñu demee ba nangu dogalub suñu boroom ba dogu ci wéyal ndigal lool yi ba Ibrahim tëral doomam jooju muy Ismaayil ngir bëgg koo rendi bi mu koy rendi it daf koo këpp kanam gi mooy watallahu lil jabini daf koo këpp di ko rendee ca gannaaw ngir bañ a jaakaarloo kanam gi ngir gis gi day jafe ci moom. waaye bi mu rombalee paaka bi ci baat bi nanguwut a dem nanguwut a dagg foofu la ko suñ borom wooye ne ko yow Ibrahim bàyyil rendi gi li ñu bëggoon ci nattu gi ñu la doon nattu feeñ na xam nañu lu leer ci sa ngëm gis nañ ni ku topp nga gis nañ ni ku gaaw nga jëm ci def ndigalul sa borom te loolu yi mooy nattu gi gën a mag ci nattu yi mooy imtihaan bi gën a rëy ci nuñ lay nattoo ci sa ngëm mooy examen bi gën a rëy ci nuñ lay examen ci wàllu ngëm. léegi nag at mee nga ci examen yooyu jëlal nag xar mi rendi ko jote ko sa doom ji. am na ci riwaaya Ibnu Isxaaq mu wax ni Ibrahim biñ ko digalee mu rendi doom jooju dafa wax doom ji ni ko dafa ñëw ni ko jëlal buum gi ak paaka bi te topp ma ñu dem ci xur wi ngir ñu mën fee wuti mat. bi mu wéeteeg moom ca xuru Sabiir la ko wax li ko suñ borom digal waaye Ismaayil di ko caa tegal ni ko kon léegi da nga may takk ba ma dëgër ba duma mën a baji te sa yére it nga fekk ko ba deret ji du ci taq ndax bu ci taqee mën naa wàññi sama yool te sama yaay mën na koo gis muy yokk njàqareem te bala nga maa rendi it na nga daas paaka bi ba mu ñaw te nga gaawal rendi gi ndax mu gën a yombal dee gi. nee na Ibrahim ni ko ni'mal awnu anta ala ma amara allahu bihi ni ko yow day aji dimbulee ju amut moroom nga ci ndigali sunu borom bi ci li sama borom digal. waaw ana nag lu tax wuute am ci kan lañ doon rendi. boroom xam-xam yi yu jëkk yi dañoo am werante ci kan la sunu borom digaloon Ibrahim mu rendi ko ci ñaari doomam yooyu waaye ahlu kitaab ñoom ñëpp dëppoo nañ ci ne Isxaaq la. kon wuute ya ca am ci Ismaayil lañ doon rendi wala Isxaaq ku ko bëgg a xool na dem ci téere ba ñuy wax qisasul ambiya te as-Sa'labi yu taalif ko tudde ko araisul majalis. safru takwin moom la mu wax mooy Ibrahim yàlla daf ko wax ni ko jëlal sa doom ji muy nga sopp lool te mooy Isxaaq dem ak moom ca suufus Moriya. waaye Ibnu Kasir moom dafa dàq lool yi dafa wax ne baatub Isxaaq boobu ñu ci dugal yahood yee ko ci dugal ndax Isxaaq du doom ju wéet du doom ji nga xam ne mooy al bikru doom ju wéet jooju ko suñu borom wax Ismaayil la woon. daal ni yahood yi li leen jooy ci loolu mooy añaane guñ añaane arab yi ndax Ismaayil mooy baayu arab yi dëkk Hijaaz te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bokk ci ñoom.
Isxaaq mooy way jur Yaqoob mooy Israil mi ñuy askanoo ñoom ñu bëgg na ngëneelul teraanga jooj yi ñu bëgg koo xëcc jëme ko ci seen bopp moo tax ñu wëlbati wax yàlla dugal ci baatu bi Isxaaq waaye Ismaila la mooy li wér loolu na Ibnu Kasir wéral wax na it ni ba ci borom xam-xam yu jëkkee mu saxaaba yi sax am nañ ci ay werante ak i wote ba ci am ci ñu ci jàpp ni Isxaaq la waaye loolu lépp moom Ibnu Kasir li mu ci jàpp mooy ñooñu dañ koo jële rek ci xam-xami téere yu jëkk ya jëlee ko ci ku mel ni Kaabul Ahbaar wala ñu mel ni ñoom Ibrahim ginnaaw bi nattu boobu jàllee mu delluwaat dem na lu yàgg xelam demaat ci seet si njaboot gi bi Ismail màggee ba jàng arab ba ñu xool ko mu doon jëmm ju yanu maanaa ci ñoom ñu dencal ko soxna foofu nag fi la yaayam faatoo bi ñu ko dencalee soxna Ibrahima ñëw na fi ginnaaw ba mu takkee soxna mu Ismail di seet si njabootam googi fekku fi Ismail mu fekk fi soxnaam soxna si mu fi fekk nag xamutoon ni kii mooy baayu Ismail Ibrahima laaj ko Ismail mu xamal ko ni ko dafa génn di rabbi mu laaj ko seen mbir mu ne ko ci ay tartar képp la lañ nekk di jànkonte jàmbat ko daal naqarik jamono Ibrahima ni ko ndax am nga fi dara loo mën a ganalee aw ñam nekk na fi mbaa dara luñ naan jigéen ji ne ko fii dara newu fi mu waxee loolu nag jigéen jooju mel na ni yéemut Ibrahima daal ngir ñàkk gum ñàkk gërëm loo dogalub yàlla ak ñàkk gum ñàkk doy loolu leen suñu borom sedde ak yokkat gi mu yokkat ci ab dund bi muy dund ànd ak borom këram boobu ak nay gi feeñ ci moom ci ñàkk gi mu ñàkk indi dara luy nuru ay teraanga moo tax Ibrahim ni ko bu sa borom kër ñëwee nuyul ma ko te ni ko na soppi dëxu bunt bi bant bii ci bunt bi na ko soppi Ibrahima dem Ismaila ñëw mu mel ni dafa yëg ni mbir dafay xew bi mu demee mu wax soxna si ne ko kenn ñëw fi mu ne ko kay am na góor gu fi ñëw gu mel nangam ak nangam laaj na ma it ni ñuy dunde ma wax ko li am Ismail ni ko ndax dénku la dara mu ne ko kay nee na ma nuyu nee na mi ngi lay nuyu nee na nga soppi bant bii ci sa buntu néeg bi bant bi ci bantu bunt bi na nga ko soppi Ismail ni ko sama baaya daf maa digal ma tàggoo ak yow kon fase naa la mën ngaa dem seen kër noonu la ko fasee daal di takk beneen soxna ñu am ab diir Ibrahima ñëwati di siyaare si waat njabootam koog yi di seet si njaboot gi bi mu ñëwatee mu fekk Ismail génn di dox yi lenn ci ay itti rek waaye mu fekk fi soxna su yees si mu takkaat soxna si teeru ko teeru bu rafet yaatal ko Ibrahima laaj ko ni ko ndax am ngeen dara ci ak ganale mu ne ko waaw daal koy ganale ko daal di koy teral daal di laaj moom Ibrahima mu laaj ni ko naka seen mbir mu ne ko noo ngi sant bu baax dund bi yaatu na ndax ndawal la ñuy lekk amuñ benn jafe-jafe daal di tàgg yàlla sant ko Ibrahima ni ko bu sa borom kër ñëwee nuyul ma ko te ni ko nekkoon na saxal bant bi na ko dëgëral bant bunt bi na ko dëgëral daal di dem Ismaila ñëw ci kër gi ci ngoon gi soxna si xibaar ko ki fi ñëwoon ak ni mel won ko melokaanam daal koy waxit lim dénkaane Ismail ni ko kooku sama baaya daf maa digal ma téye la bu baax wattu la bañ a tàggoog yow noonu la Ismaila àndee ak soxna soosu giirug dundam ba njaboot gi mu jot a am ñëpp soxna soosu moo leen jur tabaxuk kaaba gi Ibrahima ba tey dafa amaat ab diir gëj ci Ismail ginnaaw bi mu ñëw fi ngir mbir mu rëy moo xam suñu borom daf ko digal te mooy tabax kaaba gi ci Makka ngir mu nekk première néeg bi ñuy taxawal ci kaw suuf ngir jaamu yàlla comme ni ko suñu borom waxe inna awwala baytin wudi'a linnaasi lalladi bi bakkata Ibnu Kasir day wax jële ci lenn ci borom xam-xam yi jiitu wax na ni asamaan su ne dafa am benn néeg bu ñuy jaamu yàlla boo xam ni waa asamaan su ne ca ñuy jaamu yàlla néeg boobee ni kaaba gi mel ci suuf la néeg boobee mel ca néeg asamaan su ne rek am na néeg
asamaan su ne am néeg bu ñuy jaamu yàlla boo xam ne ni kaaba gi mel fii la mel foofa. nee na sunu borom nag digal Ibrahima alayhi salaam mu tabax ab néeg boo xam ni day nekk ngir waa suuf ni jaamukaay yooyu nekkee di ñeel malaayka yi ci kaw ci asamaan si. nee na sunu borom won ko béréb bi ñu war a tabax néeg bi ràññetleel ko loolu mooy li mu wax ne wa is ba wax naa li Ibrahima makaanal bayt. Ibnu Kasir day wax ne kaaba gi mu ngi tolloo ak baytul maamuur dafa toll ak moom net yi nga xam ne bu néeg boobee daan woon ci kaw kaaba gi lay daan. naka noonu jaamukaay yi ci kaw asamaan sépp it noonu lañ demee ak kaaba gi. naka noonu jaamukaay yi ci kaw asamaan sépp yi noonu lañ demee ak kaaba gi ba muy juróom-ñaari asamaan yëpp. Ibrahima ginnaaw bu mu jotee ndigal loolu mu ñëw ci doomam jooju fekk ko muy defar ay fet ci peggu sam-sam ba mu ñëwee ba mu ko gisee Ismaayil daal di jóg daal di koy gàttandu ñu daal di nuyoo wayjur ak doom kenn ku ne wane mbégte sa diggante ak sa moroom. ginnaaw bi ñu jàmmante ba noppi nag la ko Ibrahim leeral li nga xam ni mooy itte ji ko tax a jóg mooy suñu borom daf ko digal mu tabax ab néeg bu ñu koy jaamoo ci béréb bii daal koy joxañ béréb bi boobu mi ngi nekk ab janji boo xam ni moo gën a kawe suuf si ko wër si ab janji daal la woon janji bu leen jege la ko joxañ ni ko fii la. Ismaayil ni ko defal li la sa borom digal danaa la ci jàppale ci mbir moom yi noonu la Ibrahima tàmbalee di tabax Ismaayil di ko jot li doj yi wax na ni Ibrahima dafa bi mu demee nag ba ci digg bi mu wax Ismaayil ni ko andil ma aw doj bu rafet ngir ma def ko ci ponk bi te mooy alxajarul aswad mu doon màndarga. nee na Jibril moo ko xibaar alxajarul aswad mu jël ko teg ko foofii mu nekk tey. jamono bi ñu tabax nag dañuy def saa bu ñuy tabax rek di ñaan suñu borom rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim yàlla na nga nu nangul ndax yaay kii dégg ak ñaan yaay ki xam lépp noonu la ñuy ñaane ba agsi ci wa arina manasikana wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. Ibrahim bi mu demee ba tabax bi yëkkatiku ba mënut a yëkkati mool yi mu am aw doj wu mu taxaw doj woowu mu taxawoon moom la ñu tudde maqaamu Ibrahim. def saa bu ak wàll matee mu tox dem ci wàll ga ca des taxaw ci doj woowu saa bu noppee ci miir bu mu noppi rek toxal doj wi ca wet ga ca des noonu la demee ba tabax bi mat tabaxub kaaba gi mat sëkk. doj woowu nag dañ ko taqaloon ci kaaba gi diir bu yàgg ba ci jamonoy Omar ibn Xataab radiallahu anhu mu randale ko tuuti ngir mu bañ a yàqal nit ñiy julli. alquran tabaxu kaaba gi la junj ci aaya yi di wax ni wa is ja'alna al bayta masabatan linnaasi wa amnan wattaxadu min maqaami ibrahima musalla. aaya yooyu suñ borom mi ngi ciy fàttali arab yi xéwal gi mu leen defal te mooy def gi mu def néeg bi mu doon néeg bu ñu wormaal mu doon dellukaayu nit ñi ñëpp ñu di ko jublu si ngir jaamu yàlla mu def ko mu doon néeg bu mucc boo xam ni bu am kóolute la képp ku ragal boo fa duggee mucc ku dugg ci xaram bi ku ne benn lor du la fekk muy mbir moo xam ni arab yi diir bu yàgg ba jëkk yonte bi di ñëw ba jamono bi ñu toll loolu luñ gëmoon la naka jekk nii ku mas a dugg ci kaaba ci xaram bi rek kenn du la fa fekk dara lu la naqari. maqaamu Ibrahim bi nga xam ne nag sunu borom daf ko digal mu def ko ab jullikaay am na ñu wax ni mooy al xijr mooy lu ñuy wax xijru Ismaayil ci wetu kaaba gi nga xam ni mooy doj woowu nga xam ni am na ñu wax ni mooy doj wi Ibrahima taxawoon ngir di tabax kaaba gi am ñu wax ni déedéet maqaamu Ibrahim mooy xaram bépp li wër kaaba gi lépp ci la bokk. yàlla mi ngi junj ndénkaan bi mu dénk Ibrahima ak Ismaayil ci laabal kaaba gi ci bépp taq-taqu zaahir ak taq-taqu baatin taq-taqu zaahir yépp ma dañ koy bale ba mu set di ko fomp
taq-taqu baatin mooy lépp lu jëm ci ak bokkaale it ñu fexe ba soril ko ak jaamu ay xiram ak yëpp nañ ko soril kaaba gi ngir mu doon lu laab rek ngir ñiy wër ak ñi fiy sax ngir jaamu yàlla ak ñiy sujjootal yàlla la alxuraan junjee ba tey ñaan gi sun maam Ibrahima ñaan ndax dafa ñaan yàlla mu def dëkk bi na ko def dëkk bi nga xam ne des na ko sos mu wër kaaba gi na doon dëkk bu am kóolute moom itam na wërsëgal waa dëkk bi ña ca gëm yàlla ak bis penc na leen wërsëgale ay meññet ak ay yiw yu bare bare te ñaan googu suñu borom nangu na ko def Màkka mu doon dëkk bu am kóolute képp ku ko jalgati yàlla alag ko loolu depuis jamono yu yàgg ba jamono bi ñu toll nii ku masa gaaral ngir yàq def dara ci kaaba rek dañuy gis alkande ju dal ci kawam ni mu xewe woon ci ashaabul fiil te mooy ña Abraha yabaloon loolu waxoon nañ ko ci histoire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka noonu wa Màkka ba tey yàlla defal na leen wërsëg bu bari ndax mboolem xeeti meññet yi dañ koy jël di ko importe di ko fa yóbbu jële ko ci xeeti ci gox yépp nag gox bu ne rek dara dina fa jóge jëm fa moo tax suñu borom wax ne awalam yaraw anna ja'alna haraman aminan wa yutaxattafu nnaasu min hawlihim feneen fa mu waxaat dikkaat wax ni awalam numakkin lahum haraman aminan tujiba ilayhi thamaratu kulli shay rizqan min laduna naka noonu la yàlla wuyoo ñaanu Seydina Ibrahima ci ñaan gim ñaan yàlla mu yebal fa ab yonante bu bokk ci seenu xeet di wax seenu làkk ngir ñu mën a am ñaari xéewal yu mat sëkk muy xéewalu àdduna ak xéewalu alaaxira yàlla wuyu na ñaanu sunu maam Ibrahima googu ci yónni ki mujj ci yonante yi ci ñoom te mooy yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax yonante bi daan wax ni man mii maay ñaanu Ibrahima di béglek Isa kaaba gi nag noonu ko sunu maam Ibrahima tabaxe woon noonu la dese diir bu yàgg ba ni ko Qurayshin tabaxe ci atum fanweer ak ñett ci juddu yonent bi sansu naaw yonent bi am na fanweeri at ak juróom la am wal ñëw yàq ko bañ jàppoon dana ko daaneel waa Qurayshin dëppoo ci màbbu ko tabaxaat ko ginnaaw bu xare ba ñuy tudda xarbul fijaar jàllee loolu waxtaane woon nan ko ci ba ñuy tudd tabaxu kaaba gi ci histoire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye Qurayshin dafa mel ni dañoo gàttañlu ci ponk yi nga xam mooy ponki Ibrahima ya ci wàllu càmmoñ ga féete saam dugg si wut mooy ni mu mel rek jamono bi ñu toll moo tax am na ci xadis yu wér jëlee ci soxna Aïcha radiallahu anha mu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas na ko wax ni ko gisoo ni waa Qurayshin dañoo gàttañlu bi ñuy tabax kaaba gi ba ponki Ibrahima yépp dugg si wut nee na soxna Aïcha nee na man yonent bi teng ko delloo ci ponki Ibrahima ya nee na mu ni ko sa waa nit ñi li ñu gëj ci ak jaahiliya moo tax duma ko mën a def waaye bu toon loolu kon alal ji ñu denc ci biir kaaba gi te mooy ndàmbul ndencul kaaba gi dinaa ko def ci yoonu yàlla bunt bi dinaa ko wàccee ci suuf xajar bi dinaa ko dugal ci biir xajuru Ismaayil it danaa ko dugalaale ndax loolu moo doon ponk yi ko sinma Ibrahima tabax la Ibnu Subayr ci ay jamonoom da ko defar comme noonu ni ko yonte bi junjee ci hadis bi comme ni ko soxna Aïcha nettalee waaye bi ko Xajjaaj rayee ci atum juróom-ñaar fukk ñett ci gàddaay gi la bind Abdul Malik ibnu Marwan ma doon xalifa booba ñu jàpp ni Ibnu Subayr loolu bi mu koy def ko def ci coobare boppam képp loolu moo waral ñu delloowaat ko nam meloon bu njëkk daal di yàqaat miir ba jëm wàllu saam ñu yàq ko ñu màbb ko génnewaat xajaru Ismaayil ba mu beru daal di sakk miir bi doj ya ñu gas ko suul ko ci biir kaaba gi bunt bi nga xam ne moo nekk ca penku yi ñu yëkkatiwaat ko bunt ba ca sowwu it ñu sakk ko définitif noonu ni la mel ba fi nu toll nii ginnaaw bi ñu demee nag ba xam ne Ibnu Zubayr loolu yi mu def ko def teg ko ci xibaar boobu bi ko soxna Aysa wax ni yonent bi noonu la mébétoon ñu rëccu loolu lañ def métit lu ko mu naqari leen jamonoy Mahdi yu Ibnu Mansour
Mahdi yi moomu diisoo woon naag imam Malik ci ni ko dama ko bëgg a delloowaat ci melo wa ko Ibnu Zubayr tabaxe woon waaye imam Malik ni ko li may ragal nag mooy buur yi bëgg a jàppe kaaba gi muy ab fowukaay ku ñëw di toje ka tabax di def lu la neex moo tax melo wi mu nekk mooy melo woowee ñu ci bàyyi woon kon moo ci nekk ba fi mu toll nii